Modou Mohamed Ndiaye. jiira ngeen jëf waaye yeewi yi yeewante ci seen biir ñoom la yéene kaay yi yeewoo bokk ci ñoom Walf Quotidien bi xëy bind ne yeewi askan wi tas na tasar ba fu ne aw ngàll féeti fa Vox Populi nañu giita ngas gi waa kër Ousmane Sonko yeeg gi waa kër Khalifa Sall yi nekke teere ji na Assemblée nationale ba jur fak fayantoo ak defante bu yàqal waa taxaw ak waa yeewi askan wi lise ko nañu li xew moo di kerew ci Assemblée nationale ba ñu fay ubbi session ordinaire unique bu penc ma Pastef ak waa taxaw ñoo fa doon dëmmante ba mu xañ leen ñeenti poste la yéene kaay di ñu ci dolli ne bëccëgu ndara kàmm ci la yeewi askan wi tas ci Assemblée nationale bureau Assemblée nationale bu yees beeg ni mu tëddee bés bi le jour mi ngi ñuy wax ne waaye yeewi néew nañ ca doole lool dañoo mel na ñu suqi seeni laaf député yu taxawu yi ak yu yeewi ñoo doon fantasiro ba tax Birame Souleye Diop ak compagnie ñàkk fa ay poste lu mu jur jamono ji journal bi ne nañu mooy waa Benno Bokk Yaakaar ñooy majorité ca bureau ba journal lay fa ni mu gisee yëf yi ba bind ko ci xëta mu njëkk mooy guerre ba tàmbali na ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko anki dina kay ne ko fi mu nekk nii kay dogoo gu mat sëkk moo am ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko Le Quotidien ne leen fin de partie keroog ci Assemblée nationale ba ñuy taxawal bureau ba dañoo zappé waa kër Khalifa Sall yi tax ñoom it ñu dajale fukki député ak ñeent yi ñu am ci Assemblée nationale génn ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi point actu nañu xàcc woo gis wërsëgu waay la Yewwi sàllar ñi ko na ci Assemblée nationale tas na tasar waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ci seen wet lu wadd ñu for ñu foree ba tey ci xët mu njëkk journal bi ne bataille de leadership ba ca Tivaouane ma nga mel ni tulleeg màlle ci diggante Diop Sy ak Mamadou Diagne Sy Mbengue le mandat nañu foofee ca département bu Tivaouane Mamadou Diagne Sy Mbengue ma nga fay mobiliser ak di xàllal aw yoon Amadou Ba fal Amadou Ba 5e président de la République bu Sénégal ngoonu 25 février 2024 devoir historique li ci képp ku yeewoo ci réew mi kaddu Cheikh Oumar Anne la ci xët mu njëkk Direct News L'Observateur nañu ci njum fa la meeru njum bi Cheikh Oumar Anne yëkkate yooyu la kaddu keroog samedi ci finalu football buñ ko fa parrainé woon Source nañu mu defoon mobilisation bu rëy mbooloo mu takku jóge woon fu nekk ci Podor ñëwoon wuy si ko dëkk bay réer la fa yëngu yéenekaay bi nee nañu li ko yëngal moo di ndamal Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi lii quotidien tënk ko ci xët mu njëkk ak yile kaddu muy Cheikh Oumar Anne engagé na njum ak Podor gi yëpp ngir ndamal candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ci candidat yi fas yéene jàmmarloo ak Amadou Ba kenn ca di Mahammed Boun Abdallah Dionne moom la L'Observateur xëy li ñu bëri bëgg a xam mooy lan moo tax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mu xëy dajale kaakeem wan ginnaaw Macky Sall ak ni mu ko déggale woon ñu déggee ci xët mu njëkk journal L'Info ab appel di woote bu ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour def jëmee ko ci jeunes yi ci réew mi ak immigration clandestine moom Pape Malick Ndour dem na bay wax ndaw ñi ne nation bi tàllal na leen loxo bu leen ko abandonné ginnaaw bi mu dellusee ci jéego yi président Macky Sall def ak li mu liggéey ci réew mi ngir saafara tawat ak jafe-jafe yi jeunesse bi moom Pape Malick Ndour sàkku ne ci ku ci nekk ci réew mi moo xam ci pouvoir bi nga fare wala ci opposition bi ñu ànd booloo waxtaan ak ndaw ñi yee leen sensibiliser leen ngir ñu teg ci suuf mbiri immigration clandestine nee na it sa mi ngi woo camarade yi muy Aly Ngouille Ndiaye di Mahammed Boun Abdallah Dionne ba ci Aminata Touré ngir ñu teg lépp ci suuf dellu si ci biir famille bu Benno Bokk Yaakaar ngir ñu àndandoo wéye li fi président Macky Sall def ñu def demi tour dellu ci journal Les Échos mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu xew ca buun nga ca yëmbal benn waaye buñ fa doon yuuxoo sàcce moom la ñu fa dóor ba mu dee yéenekaay bi nañu am na juróom-ñaari nit yu ca yoon teg loxo yoo xam ne tuumay dóor nit ba mu jële cee gaañu jaare ca faatu liñ leen di toppe ñu topp ba tey xew-xewi jamono yi ci yéenekaay bi ci L'Observateur benn du moom bil yéenekaay bi Jóob benn dawalkatu jakartaale bu am fanweeri at dafa soxla boppam wax ko benn xaritam bu ñu naan fay na ko jox ma 5000 mu wutal la xale bu jigéen Jóob yëkkati junni jox fay jël junni bi dugg dëkk bi ngir wutal ko xale bu jigéen Jóob toog ci néeg bi di xaar ba yàgg mu génn di ko soññ na mu ko tontoon neexu ko ñu jàppante ba Jóob dóor ko kalaaru ba mu yoroon ci bopp ba toj deret ja sànni mu jaare fa xam l'hôpital L'Observateur ne nañu fa la yeewoo ak certificat médical coow li teere ji tribunal ba ñu daan Jóob 6 mois avec sursis